mbokk yi ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di suñu média di amaat mbégte ak kontaante rek di janoowaat ak yéen comme niñ koy defee ci actualité bu ne voilà donc tey nag dañoo xëy gis média wu Sénégal yëpp daal di bind li nga xamante ne ni moo di turu Ousmane Sonko bi ci accusation bi ko benn ndaw su sant Sarr daal di waxe ne dafa porte plainte kii di Ousmane Sonko raison yi tax mu porte plainte ko mooy ay menaces de mort yoo xamante ne Ousmane Sonko moo ngi koy teg ci ndoddam wante nag di ci reetaanlu ba reetaanlu mooy Sénégal bu yeboo ku nekk def attention xam nga accuser Ousmane Sonko loolu dafa yomb. Donc ñun luñ ciy wax rek mooy comme ni ma ko waxee rek ñun nekkuñ fi di défendre qui que ce soit mais bu ñu gisee li nga xamante ne nii mooy dëgg dañ koy daal di wax ndaxte nag am na yeneen chronique yoo xamante ni ñoo ngi leen koy waajalal fan yii di ñëw incha allah donc dañoo gis tey ba média yi xëyee ñëpp daal di ko revue de presse amul benn recherche buñ ci def te ndaw si d'après nu waxee mooy mbir yi démb la xew gars yi dem profito dem ci labo yi daal di def ay analyse de viol loolu daal di feeñ kon nag nit bu la tuumalee sax nit kookee balaa nga koy gëm war nga xool entourage am ak moom mi la tuumal morphologie maanaam moom bindoom nu mu mel d'abord kon c'est très important enquêteurs yi di bàyyi xel ci yenn yooyu xam nga tey jii taxaw ne Sacré-Cœur 3 dama fa yor benn salon de massage est-ce que moom yor na salon de massage nañu génneel dossier yi tegal ñu ko sur la table Sonko yàgg na faa dem wala yàggu faa dem ñun loolu leeruñu qu'importe bu ko neexee dem foofu dem def ji massage bu fekkente ne ni sax kookee génn di wax moom salon bi donc ñun duñu ay xale démocratie bi fi nekk ba président Macky Sall xeex ci ba bénéficier wu ko donc bu mu ko delloo gannaaw nañu teg lépp ci discipline ci cadre professionnalisme c'est très important Ousmane Sonko deful quoi que ce soit ba benn ndaw di génn di ko siiwal ñëpp daal di xëy di ko médiatiser di ko waxtaanee loolu ça n'a pas de sens ñun li ñu concerné moment bii du ay problème Ousmane Sonko du ay problème kuy yor salon de massage wala leneen ak leneen ay junju ay tur benn ndaw bu sant Sarr ça c'est trop vague kon bu ci kenn juger Ousmane Sonko benn jugement boo xamante ni bu ñaaw la xam nga réew mi nag comme li may wax chaque jour rek sama chronique yi nañ ko waxtaanee nañ ko pencoo moo gën maanaam ñu koy pàccoo ñii di xëcc fële pour faagaagal nit ndaw si lu mu def na xam ne loolu moom la engagé moom la concerné moom boo xoolee bindoom nu mu mel xam ne kii vraiment nekkul nit ko xamante ne war na mën a ñëw rek bind plainte tuumaal nit ñu ko koy nangul quand même moo tax siiw du jàmmi borom comme ni ko woykat yi di waxee Ousmane Sonko mu ngi traversé foofu mu ngi fay romb wala mu ngi fay dem loolu moom la concerné mais xëy jël turu nit fësal ko ci média yi yàq deram wax ci moom ay wax yoo xamante ni te et puis dafa am njaboot am lu mu namm ci réew mi ay ndaw topp ko fonk ko bëgg ko kon c'est important kon ñuy jéem a protéger image am mais pas ñu koy faagaagal yow moomee nag wax loolu sant Sarr soo indee preuve yu claire nette et précise boobaa dinañ ñëwaat defaat suñu chronique ne lii ak lii la mais maanaam rapidité bi ñun tey moom lañu défendre moom lañ ne tey warul woon fësee nii ndaxte réew mi réew démocratie la président Macky Sall gàcce ngalaama fépp fu démocratie dem ci Sénégal xeex na ba yóbbu ko fa kon na moytu démocratie bi dellu gannaaw ci nguuram ça c'est très dangereux kon day am solo nit ñi di daal di gëstuwaat di xool bu baax a baax li nga xamante ne ñoo ngi koy jël di ko teg ci ndodd nit ki Ousmane Sonko leader politique la ñëpp a ko xam ñëpp a ko ràññe donc coller motif bi ko ndaw si bëgg a coller motif loolu moom la engagé
am na wala amul allahu a'lam yàlla moo xam. léegi nag plainte na ko enquête baa ngi wéy ñun d'après li ñu dégg mooy Ousmane Sonko nee na moom jotu sax plainte voilà d'après suñu investigation li ñu dégg mooy président Sonko nee na jotul sax plainte donc ñun duñ ay Sonkolé duñu Pastef duñu fenn mais nous sommes là pour défendre l'actualité yoo xamante ne day gàkkal deru doomu aadama ndaw soosee sant Sarr donc c'est normal mu daal di ñëwaat waxtaan ak askan wi indi preuve yu claire nette et précise te man ba ma gisee photom sax dama ne kon kii la bref parce que kii moom vraiment yaakaaruma ne war naa wax loo xamante ni ñi nañ ko dégg kon day am solo kon nit kuy wax ñi daal di ko xool moom ci boppam parce que toog di ratatati di wax ju bëri di créer fii ay këy jaxase ay nit loolu je pense que ça n'a pas de sens donc am na ñu bëri ñoo xamante ne ni depuis ce matin dama ne woon du ma ci wax am na ñu bëri ñu moo woo ne ma def ci actualité da ciy am solo ma ne la nan nga ciy def parce que image bi ma gis ki taxaw ne Ousmane Sonko moo def lii ak lii vraiment kooku wax ci moom sax dama ne buzz la en fait ba ci kanam ma ne du buzz parce que c'est de l'actualité voilà léegi nag moom def na lu muy def mbir bi mu ngi ci loxo yoon nañ ko bàyyi ci loxo yoon donc lii daal la ñu amagum comme lu ñu mën a wax ba gën a avancer ñu xool fan la wànnent du mujjee ay gëtëm sant leen gërëm leen di leen jox dig daje ba ñu amaat information bu leer rek daal di ñëw wasaare ko ci biir kër gi bu ko defee ñëpp daal di dégg en tout cas ay tuuma la yoo xamante ni ñun wege wuñ ko maanaam respecté wuñu li nga xamante ne ni loolu la ndaw see def sant Sarr jërë ngeen jëf.